bokk yi sunu xutba tey mi ngi jëm ci ngëneelal faj aajoy doomu aadama yi ngëneel li ci nekk doomu aadama bi am aajo ñëw wax la aajoom nga taxaw ca ba aajo ja faju la ca suñ borom di fay ëllëg ak la ci nekk ci ay ngëneel loolu ku ne xam na ne day dugg ci al muamalaat mooy jëflante xam ngeen ne jaamu yàlla ñaar la tënk bu njëkk bi moom lañ tuddee al ibadat mooy julli yeeg woor yeeg aj màkk yeeg natt asaka yeeg lu mel noonu kooku al ibadat la tudd muamalaat nag mooy jëflante yi ni jëflante suñ biir ca nitit dana julli ne ci ibadat yooyu ne ci julli wala woor wala yu mel noonu fekk ne moom maanaam ab jullikat la waaye ak njulli dëgg-dëgg nekkul ci moom moo tax suñu borom subhanahu wa taala di bàyyi wala xel jaam bi ci boppam muy góorgóorlu ci muamalaat yi xam ngeen ne bokk na ci xerañu suñu borom ci ay jaamam mooy yàlla moo bind ca yemalewut wàccuwaay yi yemalewut daraja yi yemalewut am yi yemalewut tedd nga yi yemalewut tamit maanaam xam-xam ndax ñii yàlla daf leen a jox xam-xam xaj ñii yàlla jox leen alal xaj ñii wala mu jox leen tuuti ñii suñu borom jox leen daraja ñii suñu borom jox leen saraf waaye loolu lépp nag yàlla di jox jaamu aadama bi nattu la ci moom li yabluwakum fii ma ataakum yàlla nee na dama leen nattu ci li ma jox kenn ku ci nekk ba xam li tax ma jox ko moom dana ko jaarale ci li taxoon ma jox ko ma waral nit ki bu fekkee ne suñ borom daf koo dénk alal wala mu dénk ko xam-xam wala mu dénk ko daraja wala mu dénk ko lu mu mën a doon na bàyyi xel la tax yàlla dénk ko ba noppi xañ ko neneen ma waral ab juddu am na solo waaye li muy am solo fexe ba xam judd bi nga nekk moo ko gën aw santit am na solo waaye fexe ba xam yow li nga sant wi nga bokk ak noo ca bokke ak lu waral nga bokk ca moo waral maam Cheikh Ibra Fall waxoon na ci lu am solo loo xam ne ñëpp war nañ koy bàyyi xel nee na woon Mbakke Mbeng Bukki ñoo bokk li leen di binde ba ak keef dong la ba ak keef dong la boo bindee Mbakke ba ak keef ngay bind nga bind Bukki ba ak keef ngay bind nga bind Mbeng ba ak keef ngay bind nee na kon mbir mi nekkul ci sant ci li la nekk fadlullahi ngëneel suñu borom subhanahu wa taala yàlla mi nga xam ne nag kon mooy joxe ngëneel yooyu kenn ku ci nekk lam la jox la tax mu jox la ko war nga koo xam ba delloo ko ca moom loolu nag mooy bi suñu borom wax ne kon maa jox ñii nii maa jox ñii nii moo tax suñu borom ne man yàlla ci boppam maa séddale dund gi nahnu qasamna baynahum maishatahum fi la dunya ñenn ñi ma yëkkati leen ci kaw ñenn ñi ma yëkkati leen ci kaw ñenn ñi waaye na ngeen bàyyi xel ne yërmande yàlla ci boppam mu ëpp doole li ngeen ñu dajale ci kaw suuf bokk yi kon doomu aadama yi kon ay catégorie leen yoo xam ne suñu borom moo nammee noonu àdduna léeg-léeg nga dégg ñu ne ñëpp a yem ku koy wax juum nga ñëpp yemuñu ndax yàlla moom moo bind ñëpp waaye yemalewul ñëpp mooy may ñëppit waaye yemalewul may yi mooy xañ ñëppit waaye yemalewul xañ yi loolu nag ci coobar ak suñu borom subhanahu wa taala la kon baatum ñëpp a yem moom day dàq baatum ñëpp a yem day dàq ndax ñëpp yemuñuy jukko ñëpp yemuñu ci mbind ñeen yàlla binde ñëpp yemuñu ci doxalin ñëpp yemuñu ci melokaan loolu kon ñu bàyyi ci xel moo tax suñu borom ne maa leen bind man maa séddale man yàlla seenu dund ci àdduna bii waaye ma yëkkati ñenn ñi nag ci kaw ñenn ñi moo waral nit ñi kon ay daraja ak i manazil yoo xam ne dañoo wutee yàlla dafa jox faada xam ni kii dafa am kii dafa ñàkk kii am kàttan lool kii néew doole lool loolu ci coobare suñu borom la kii bëri wërsëg kii ñàkk wërsëg léegi-léegi nag nga gis ku ñàkk doole ba noppi mel na ci géeju wërsëg lay tànq di indi yàlla moo doxale noonu nga gis koo xam ne kattan am na ko mën naa yooni saako mën naa yooni bërigo bis bu nekk ci loolu lay xëy mu mel ne wërsëg da koo dëmmoyu munta am dara loolu tamit bu boobaa nan bàyyi xel ne
sëñ Abdou Khadir Mbacke nee na woon jàmbaar amut kun dimbale moo am jàmbaar amut kun dimbale moo am bul gis nit ba xeeb ko ci coonaam bu métti ci mu ñàkk am dara ba nga jàpp ne yow mii li yàlla jox nga toog di ñàkk doole mel ne da ngay tànk ci géej gi wërsëg ba nga xeeb kee ndimbale su borom moo fa nekk kam xawiyin fi taqallubihi muhazzaba ar-ra'yi anhu risqu munharif wa kam daifun fi taqallubihi ka annahu min qaliji al-bahri ya'tarif loolu ndimbale su borom la bokk yi loolu nag kon moo tax su borom xamal ne kon moom moo binde noonu rabbaniya bi kawniya bi yépp moo ko binde noonu moom su borom moo tax sariya bi mu ñëwee nag dafa soññee nag ci dimbalante ak jàppalante ak yërëmante ci biir doomu aadama yi ci jullit bu ci nekk ci ñun ak di dox ci loo xam ne njëriñal nit ñi la ab jullit day dox ci loo xam ne njëriñal nit ñi la di faj seeni aajo moo tax su borom ne na ngeen dimbale ko ci al birr wa taqwa mooy lépp loo xam ne rek dana amal njëriñ nit ki doomu aadama bi ci boppam léegi-léegi da ngay gis ñoo xam ne lii seen yitte mooy yitte doomu aadama yi loolu lu baax la bokk yi nga ne lu bare ci nekk nit day nangoo ne ci yittey doomu aadama yi ku ñëw ci yow wax la problème am loo ca mën jugal nga def ko même boo ca mënu dara wax ca aw yiw waaye léegi-léegi nit dikk wax la problème am nga gën koo ñàngalal problème ba mu gën a am problème loolu ab jullu def loolu kon ku dikk ci yow wax la problème am ca mënoo faj problème ba teg ko ci yoon wala nga wax ko wax ju rafet mu jóge fa dem ku ñëw ne la kat kër ga kat cin tàkku fa damaa bëggoon ku ma jàppale soo amul loo ko joxit delloo ko ci yàlla ca boo amee ko yebal ngir mu jox ko nga yebal ko fu mu jox bokk yi nañu dimbalante ci suñ biir yàlla ci borom subhanahu wa ta'ala bi mu sàkkee wërsëg jox ñii xaj ñii jox ñii ndex suñuy bare daa bëgg jullit ci boppam di jàppalante di dimbalante waaye waxoon naa ko fii da ngay am mbokk mu ngeen bokk lépp yéen a bokk ndey ak baay wala yéen a bokk baay bi yàlla jox la lu mu ko joxut nga di ko seetaan léegi-léegi sax da nga koy reetaan jàpp na ab yaafoos la déedéet du yaafoos de suñu borom moo doxee la noonu dee ko taxaw di ko dimbale bokk yi alal jin jër di ko def ci suuf benn nit am fukki kër benn nit am fukki oto benn nit am fukki place ngir dajalee àdduna léegi nga jóge fi bàyyi ko fi say doom di ko xëccoo wala ña ko war a doon boo ci dimbalewul ne nga war a dimbale ba léegi perte nga kon la war mooy kër gi li muy yaatu benn néeg nga ci tëdd néeg bi nga ci tëdd benn lal nga ci tëdd lal bi yow doo nga feesoo ko te balaa ëllëg ñu wàcce la ci laj bi suul la ci paxam bàmmeel kuy xam loolu kon la yàlla jox lu mu néewu ko si néew bari da nga dimbale sa mbokk julit na ni faj suñuy aajoy mbokkum julit ca yàlla rek tax rawatina ñi nga xam ne ay bokk lan bokk wala ñu bokk benn waajur wu góor wala benn waajur wu jigéen na ñuy dimbalante seen biir ku ci mën a dimbale sa borom jàppale ko na nga ko dimbale bu kenn xool sa morom muy daanu suuf waaye gars yi bala ñu laa dimbale rek da ngaa nekk ci lalu bopp wala nga nekk ci yoo xam ne mënoon nan laa dimbale bu yàgg ñu naan lu waaye man ci waay ji ma nga ci hôpital ba ma nga ci clinique ba ma nga ci nangam a nangam foofee bala nga faa war a àgg bokk yi war nañoo jóg dimbale la am na ñu ne seen kër rus nañoo jóg dem laaji mais ne amuñu sax lu taal añ wala amuñu lu fayee courant wala amuñu lu fayee ndox wala amuñu lu mun sol ñu di leen seetaan ban leen yóbbu ci hôpital yi ñu soog di jóg di leen dimbale foofa ndimbal na dara waaye ndimbal safatu fi wala ñu bàyyi nag ba mu faatu nga naa kii kat maa ngi moom ñoo bokk nangam dem jënd saako ceeb kee dem indiw nag dégg nga kee dem indi nangam lu ko cay jariñ ñun ñu fa nekk ñoo koy lekk boo lekk di waxtaan jëriñu ko dara kon la gën mooy ba muy dund di ko soxla bokk yi nga jàppale ko ci loola waaye denc ci banque bi ay millions nga bokk kii lépp wala muy sa mbokkum julit munta am lu mu dépassé wala nangam nga denc ay millions kii milliards ci banque bi balaa nga faatu jàppale waleen ca bokk yi bu boobaa na nga xam ne sa alal jooju du ma ne lépp pertanga la de waaye lu ci ëpp boo léegi da nga ko lijji deg sa borom ca nag nan bàyyi xel yàlla su borom subhanahu wa ta'ala nee na yonent bi sax wax na ko ci benn hadis yàlla dana laaj alal ji foo ko jëlee ba nga ko amee foo ko def kon nag noo ko lijjantee ba am ko dana la ko laaj moom noo lijjantee ba am millions yeeg milliards yi nii président bi di def di audit gars yi ku am lu ëpp nangam ne la foo jëlee sa alal yi nangam yàlla daq audit ñëpp te kum audit dana la jàpp donc na ni bàyyi xel audit suñu borom subhanahu wa ta'ala bokk yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne sa mbokkum juri dafa nekk ci ay njàqare nga wuññil ko njàqare yooyu boo liggéey boo jàqee yawmal qiyaam suñu borom dana wuñ sa njàqare
mu ne képp koo xam ne sa mbokkum jullit dafa nekk ci ay jafe-jafe nga jàppale ko ci jafe-jafe yooyu ba jafe-jafe yooyu dañ nee na boo ëllëgee su borom dana la dimbi say jafe-jafe waaye képp ku suturaal ab jullit yàlla dana la suturaal ëllëg kon ab jullit kenn du xaw suturaam képp koo xam ne tamit da ngaa nekk ci sa maanaam ndimbalal moroomum jullit ba suñu borom faj aajoom boo ëllëgee suñu borom dana la dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu xadis boobu Buxaari moo ko nettali kon nañuy dimbalante ci suñ biir nañuy jàppalante ci suñ biir lu waay mënal sa moroom nga defal ko ci yàlla rek tax ca nag bañ a toog fenn naan diw bu du woon a man du sol mbubu diw bu du woon a moom këram ci nam du tàkk diw bu du ma war na maa respecté xam maay kan maa ko abalum néeg maa tax mu def nangam ku ko jëf ba nopp di ko wax perte nga amatoo ab yoon wa man liman ida amilta ni tari daaw nit buy jëf day jëf ngir yàlla mi nga xam ne su ko gërëmee mu am gërëm kuy jëf ngir doomu aadama ba léegi ba doomu aadama mere dootoo jëfati ngir moom da ngay jëf ngir yàlla nit day jëf ngir yàlla boo léegi ka nga doon jëfal ngir yàlla bu la waxee lu la naqari dikkaat indi aajoom nga jëfaat ngir yàlla xam na yàlla moo taxoon ngay jëf loolu la ñuy jëflante kon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam hadis boobu bokk yi ñu bàyyi ci xel buñ delloo ci taarix yonent yàlla Moussa bi mu ñëwee ci teen bi bokk yi fekk am mbooloo muy root kenn ku ne di wëgg sa jur mu gis ñaari jigéen yu beru yoo xam ne dañoo lot mënuñoo buuxante mënuñoo def dara yonent yàlla Moussa dafa ñëw rootal leen ñu wëgg seeni jur ba duy seeni paan yóbbu la ca xew lépp bu ngeen dem ci alxuraan da ngeen ci fekk te kooku ab yonent la yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam gis ngeen koroog bi nga xamee ne gént gi dikkal na ko la dikkaloon naamuus ba mu ko dikkalee ba mu ñëwee naan zammiluuni dassiruuni zammiluuni ba Xadija dikkee ba mu naan ba muy wax yoo xam yooyu Xadija dee na ko yàlla du la toroxal mukk ci kaw suuf yow yaay jokk bokk gi yaay fekk ñu amul nga dimbale yaay fekk ku lompeñ nga yëkkati ko yaay nangam la mu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee mission loolu rek la fi nekk woon loolu it bokk yi maa ngi koy bàyyiloo xel ñëpp ñu di ko def ñu bàyyi xel ne loolu lu am solo la bokk yi kon l'islam nag bi mu ñëwee dafa sant nit ñu liggéey ci biir nit ñi alxidma baatu xidma ci tasawuf doonul rek takk sag laxasaay sor soo xabtaan mu nekk ci xew wi mbana yi nga di ko yëkkati baas yi nangam naan damay xidma looloo gën a tuut ci xidma mooy lépp luy jëriñ nit ki ci lu baax nga def ko loolu mooy xidma lépp luy jëriñ nit ki ci lu baax nga def ko waaye takk laxasaay gi bolog bi fii dégg nga kërëng gi maa yëkkati baas bi mbana li nangam sëñ bi maa ngi ci xidma bi loolu dong du xidma loolu ab période rek loolu dong du xidma mooy nga fexee jëriñ nit ki mu jëriñ la lépp loo xam ne day jëriñ doomu aadama mi nga jëriñ ci xam-xam ci xel ci wërsëg ci doole ci kattan loolu mooy xidma mooy lépp lu baax loo xam ne dana jëriñ doomu aadama bi kon nit ki day xidma ci mborom julitam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog benn jotaay am ku dikk di laaj mu jekk-jekk daan ne kan ci yéen moo mën a jug fajal ko am benn waay dikk dem fajal waajoo ju ci làmb yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma war a léeg-léeg jotaay ab kilifa dana faj aajo yi nit ci kàddoom diw mi defal leen ko nangam wala diw mi jox leen ko nangam mu fajoo ci aajo kilifa googu loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko wa amma saa'ila fala tanhar ca suuratu duha bam naan ko wa duha wala li idha saja maa waada'aka rabbuka wa maa qalla wala al axiratu xayrun laka min wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka daalan fa hada wa wajadaka aa'ilan fa aghna fa amma al yatima fala taqhar ab jirim bu ko sabantal mukk ci kaw suuf wa amma saa'ila fala tanhar waaye nag wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis loolu yonent suñu borom waxoon rasulullah sallallahu alayhi wasallam bokk yi mooy jukkay jullit kii laaj donte yore loo ko boo ko jox bu ko sàggane kon nañuy dimbali nit ñi ci suñu wërsëg fi ni mu jëntale bokk yi mooy la shaa'ir ba waxoon qad maata qawmun wa ma maatat makaarimuhum wa aasa qawmun wa hum inda an-naas amwaat bari nañu faatu yu yàgg lan fi bàyyi woon ci jëf ju baax ñan daan dimbale ñan daan jàppale ba léegi nii bu seen xel dem ci ñoom rek ñu ne cay diw cay lim daan indi ama woon njariñ ci biir àdduna ay lim daan defal nit ñi moo tax def lu baax la bokk yi ñi ko daan def ñëpp ba faatu du seen tur du mës a far ci àdduna xad maata xamu ma maatal makaari moom seen i tedd nga seen i jëf dafay mëkk ci kaw suuf am na ci ñoo xam ne nag wa aasa xawmun wa hum inda naas amwaat moom baaxul bari na ñuy dund ñoo ngi néew yee ca bàmmeel la ñooy am amaluñ kenn njariñ loo wax ñu ne sama bopp rek sama alal ji man sama bopp laa jéem a lijjanti
sama bopp laay jéem a njaboot gi leen jur sax amalu leen njariñ gis nga koo xam ne ñu ngi denc alal ju di jeex doom yaa ngi souffrir yóbbu leen ñu tukki yóbbu aw joxuñu leen ab liggéey da leen a bàyyi rek ñu toog cam am na lu mu leen mën a dimbalee jàppale leen ba bu ëllëgee doom yi mën koo fay waaye day seetaan ay doomam ba ëllëg alal ja jeex mu naan cey su ma yëgoon nit ki boo amee moo war a jàppale say doom jàppale say doom boo amee war a jàppale say mbokk jàppale say mbokk boobu ëllëgee boo ñàkkee ñu jàppale la fayantoogu métti gi ci biir bokk yi léegi-léegi ñun bokk yi ñoo ko jiwante seen biir da ngay am mën a dimbale nit dimbale woo ko mu dem ba am na la du ma la dimbale kon nag ñi am ca man na ni jàppalante cay dimbalante ci yàlla rek tax suñu borom nee na ci alquran ya ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm jaamu leen seen borom abudu rabbakum na ngeen jaamu seen borom dégg nga na ngeen ñeen koo cay sujjóot cay jëf-jëf ju baax moo waxaan ne wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu inda allah lu waay jëf ëllëg ba ëllëgee da nga ko fekk lu waay jëf ëllëg soo ëllëgee da nga ko fekk bokk ku ji kaani ngay góob ku ji suukar ngay góob kon nan fexee ji suukar bu ëllëgee ñu góob suukar rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka innaka antal wahhab اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وما ذاك على بعزيز طويل لنا عمرنا سهل لنا بطنا وحبنا رزق التوفيق يا الله ودمرا كل أعداء تدرك بنا قبل الوصول يا الله يا الله وكن معيسا لنا من شر السيئات ما صرف من شر عين يا الله وشر الشر وشر القلق انزل مع الجن والزوات يا الله يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين آمين